assalamu alaykum mbokk yi xayti rawatna site cap tv sn tay nak ñi ngi fi ci gounas fassene fe set ci sunu benn ndanan bi nga xamni ma sha Allah mu nek artiste bi nga xamni kenn dotu ko présenter tay rek mu nek sunu première émission nak ci émission kuy tew ñi ngi fi nak ci gounas comme ni ma leen ko waxon rek duggu nañ fi ci kër gi ñu nan ko soxna ngom soxna ci na nga def rek anta ci lo nek ma ngi sante yalla namo nañ la lol de ma la raw torop tay nak wa konkap tv sn ñofi ñewon tay di la sessi fassene dafa yow tay suñu première émission ci émission kuy tew wa anta lol dama ci contane di ci am bekté bu reuy parce que damay xamné ni kuy ram di la bokk bu amé auto dana ci duggal kon dañuy and ak yeen ba faaw rek mbokk yi xeyti nak ni mu nuyo neex na ma lol nak way nak fa ñu bayiko mu tangal tuti bat bi ndax ñu mëna dugg ci yeneen question yi rew mi limi yaatu yaatu amna ku may xol Aladji falilo ki moy ki manexe lay lay la ay way billahi senegal limi yatu yatu amna ku may xol aladji falilo gorge ki manexe bay cheikh abdou karim mbake borom makani malakhla Yeah, yeah, boy, limi yatu yatu, amna ko may xol. Seti serigne fallu ye, domi bamba ye. Fariyo lay, nyalo gay na ko danjal, ah, bayu mene, tay lay wayak do. Aladji falilo bay cheikh abdou karim mbake serigne bambay sa bay non ya ko gine negi mbake bari sandar ma sang nan ko ndar ngay jari bayu men serigne bamba sa mam jall ndar muy beug melni daru yeah ay anta Serigne Fallu la yakar ki moy ki manex Seti Serigne Bamaye gorge ki manex Yeey wiya ye wa waaw ay wa waaw fali loy limu yaatu yaatu amna ku may xol ana so pay bayu men ki moy ki manex Lai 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 Aladji falilo gorge lai di Lai falu limi yatu yatu ñepp ngay ñaanal bayu serigne abdou karim gorge ki manexe lai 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 ki moy ki man ay way bayu serigne ba bayu soxna mbenn aladji falilo gorge ki manex yeah ay ay gorge ki manex wa wa ndaysan Ndaysan Amna ku may xolé waaw Ki moy ki mané xo waaw waaw yow Ndaysan Ndaysan fu mu ibé neex na lolu Serigne Fallu Mbake ma sha Allah ni nañ ku ci ku jaxlé boko woy juroom ñaar yoon mu daal lay wuyisi fi nga woté fi nga ibé jar na ibi waye tamit bëggoon nañu xam nak depuis ba nga commencé ci art ba légui ñaata at nga ci def waaw anta bima ci commencé yag na parce que dama guddu fekk sama mam bi jur sama yaay di way encore ma ñew fekk sama yaay di way la ta sama yaay di way bobu xalé la mais bu dé way bu buñ ko deppalé paani damay ram dem ci paani di dem ci boole kon xamna né lolu yag na wa bobu la commencé way ba nga commencé way yag na mako déggé manam ba ngay tout tank ba légui la lan mo la inspiré ak lan mo la ci dougal carrément waaw anta way dafa nek suñu ciosan
dafa nek sunu aada bo juddo fek sa mam diko def sa yaay diko def so magge da ngay deub deub sa debinu wajur sama yaay lim don way moma dakhona way waye tabarakallah ma sha Allah tamit manki ay tankam ndax mom foyewuko ben yon kon man tamit wurma jël way diko foy ndax moy sama taranga dañuy fa buñ waxe ñu né ki artiste bi ki way ka la dañ nan geewal la légui nga xol jamono ji amatul geewal amatul geey ñepp nga ci biir lan moko waral wa anta légui art bi day du biir day xey rek wasin légui ñepp nga ci amul geer amul geewel tubar fakalla ma sha Allah ñeppay way ndax ñepp dañ ko sentir te ku nek liggey bi nga sentir war nañ la sé baye nga dox ci ndax buñ la ci baye nga dox ci dina la jariñ ëlëk ma sha Allah neenañ ci bu naré neex su baxé xéñ ma sha Allah li nga ibé xéñ sapu saf sap lay wax ñu gis nak la plupart artistes yi bala ñu commencé démal seen bop dañuy tarbiyu manam fa ñu nek ci ginnaw ben artiste di awu manam kër di awu yow kañ nga sentir li dal mag nga wala est ce mëss nga jaar ci kër waaw anta masna ma jaati keur mais nak bariwul li ci ëpp may dem ak sama bop ak vie mi man andal te yaakar na yow xam nga ci dara ndax heure bo ma invité mom nga may gis len may and ak mom mais ku ci melni soda mama fall sama yaay mom su amé dara daf may wo suma ñëw na ci japp bu baax légui nak dañu nekk ci sunu jamono jo xamanteni ni bo gëmé sa bop di nga dem yalla man na la dimbali te fiñ tollu man ak vie ñoy and di ñaan yalla nak tamit yalla jappaluñ ci bu baax barki cheikhul khadim kon da suma la déggé fi ñu ber nga sa daara waw fim ne ber nañ suñu daara ber nañ daara ji beragun daara ji wa parce que tamit ñi ngi sakku ko ño xamantene ni dañ leen di sakku ñi nga xamne ñi ngi jappalé artiste ndaw ah su ko defé nak ma yéne mbokk yi xéti yéne ci batay sinu sutu cap tv sn ma bayil leen waat la mu daal yëngalaat tuti nak billahi sa way wi ya ko mom wonala xamna ni nobel nga dem mazambe malingay teranga yay borom wonala xamna ni nobel nga biram ko dundela njay jatandela maling dela wonala xamna ni nobel nga bori mi ci marna njay al ndaw njay wonala yow taw nanan nga ndaw njay dem masambe maling njay de khura jami ci marnan to nya bop mbaragan fukuna bop bolang ma cembul ayal ndaw njay muse mom soknay atuman na moy sa yaay jamar nga gemna ni nobal nga Abdul Qadir njay nga bokkal yaay ndaw njay alaji bitti njay sa bay al ndaw njay bamba njay nga bokal bay mam jaar njay demba ak maling dela biram ko dundela njay tagna bop maragal fukuna bop golang ba cembul musamam soxnay teranga ya ko mom wonala sang di nobel nga sang di al ndaw njay goru ko matay ba njay goru mam jara njay yow al ndaw sang bu matem sang ay jamam dañ koy jégué sambe maling yaay de khura jami ci marnan bitek bori ba fuma tayé jam ñu xet ñi yaalen mom jam ñu ñul ñi yaalen mom de ma sambe maling
jaata ndeel ak maling ndeel biram ko dundel la njaay toj na bop mbaare gan fukuna bop golang ba ca mbul al ndaw tera nga ya ko mom no bal nga deug deug ken ganu la anta al ndaw mi may way anta dama lay way dom ji beug yaayam akana ngoli gey lol te bari jom lol ñaari loxoy tak ser way moy tak der fa godi tok ba fa jatti anta ya nga fa tok xamna yaaja no bala wona la ay anta gor pir nga sayay mo jurul ba do lank anta domi germi ngay lañuy jappé domi germi yaangi ci yaw moñ ngalu metti gore nga bañu wek lañu top do non du ko jaaxal yaax bu re ci pent mu mag lay bawo way wi ya ko mom wona la nani no bal nga abdou khadir nja bamba jay teri mam jaray teri mam jarak demba samme maling jay ay bamba jay ay bamba jay atuma nay sa jay ay bamba jay domi garmi lay way xamna ne mono nyaaw no bal nga gam nani jambar la yeah anta yaay day ma wayalla day ma fario ñaalo geyna ko daan jël duma ko way ku ñaaw ay way duma ko way ku rew ba do la xamul jowaan bokay jow day jowaan teranga ku ko yello nga way koko ay way demba zambe maling yaay wona la xamna ni no bal la seri bama nyaayo seri bama nyaay sama jabar ji ma fi gen jek ay way seri mam jaara nyaay domu yaayu mam jaaray seri abdou khader nyaay seri njaase njaay teranga ya ko mom wona la xamna ni no bal nga al ndaw njaay ya bari dole wol ma al ndaw njaay say non dun la re ya bari dole billahi biram ko dunde la njay mo bari dole demba zambe mali njay say non dun la retan billahi njata njay say non dun la retan danga bari dole goru kumba tay banjay ya bari dole alaji biti njay sa bay say non dun la retan ya bari dole wow wow naizan mashallah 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 lafcet ling fi way kuko deg xamni tere la kuko deg xamni cioma woyul ndanan pir ndanan kulli fadri mo fi way wa ñi gis ni nak bobu ba legi mashallah yaangi woyul am solo te gisaguñu album ci yow gisaguñu single ci yow lu waral noppi bobu nga tok se ben rokk waaw anta contanate na ci laaj bobu olof day faral di wax ne lu jot yombu bing ma ft bu yagul rek laaj nga ma lolu dañuy patienter tout rek xamna ne bu joté légui rek dina yomb inshallah
légui yow foko bëgg xaar xaar lé pour bëgg sey soppé ci ngénté yi ci mariage yi ndayalé yi magalé yi wala waaw xam nga ar bi dañ ciy tarbiyu rek dañ ciy tarbiyu ngénté yi ak magalé ak ndayalé yi dëgg la neexna mais am sey fi bop tamit neexna ndax ku yagg ci téne bi rek yaakaar na né bag dina la ci mësa fekk inshallah ñu gis ni tamit bo nekké ci koñ def yi fi artiste est ce que nanga nekk ak sa wa koñ ci gox bi waaw sama wa koñ jamm rek amna ma ak ñom jamm luñu def bolé ma ci a funu jëm yobuma tay bayi nañ ma xel waaw mais yow li ngay way ci ngénté yek ci cérémonie est ce que lool tamit paré nga pour def ko album wala paré nga pour dem ci grand théâtre wala sourano inshallah buñ ma wowon fi ba kiri koroma way parce que waxna la ko commencement bi neena la luma namp la limay def sama yaay mom ko dak fouf dako fowé tour rek kon yaakaarna doomi gebel buñ la wowé ne la kay way li rek war nga mëna way ñu sélé comme yow ni nga dëkke fi ci banlieue bi bari na ci say morom artiste yo xamni amna ñu jafé jafé bo xamné amuñu fi bénn maison bo xamné ku bëgg def sa instrument nga dem fa def sa instrument il fallait que nga dem ba Dakar non la ñuy dundé jafé jafé bo waaw metti metti na c'est parce que tay ante buñ démon tay ba génné da ngay gis bénn artiste dëkk ci bénn gox génné bénn single daldi daw génn gox bi mu nekk daw luyé ji fenen té lu mel non moko indi ndax da ngay bëgg wéet and ak sa xel pour nga am loy xalat pour nga wéet and tamit ak sa dal bu baax ak pour nga wéet bo amé say programme wala nga am lo xalat rek nga yob ko ci studio bu la djégé budé ci balier bi nak ga amna fi mé bari wu fi amna fi kon amna fi mé bari wu fi voilà kon ma len ko waxe sank yene ci and ak sen site cap tv sr ñu gis tawit bo le nekké ci koñ gox bo gis amna ay autorité yo xamné ñak dëkk ngeen ak mom est ce que am nga ak ñom lambiso bo xamné gis len dina yomb ci yow pour ñu mëna la jappalé bu baax waaw ben ci sama mag gi ma nek keureum ndax yaakaarna ne nak laaj bobu nga ma laaj daf ma neex ndax papam ak sama yaay ñoo bokku nday ak bay biñu ñew ma ngi la koy wax dama baye suñu keur fele moñu jëndal keur te lim def fi loolu la defé mais dama fa baye suñu keur ñew fi defé ci ko fi te gëm na ne mom bu taxawé pour dimbali ma ci loolu da koy def waaw ndax ñim koy defal gënu ñu ma te man ma ko gëna jégé ay rek ki sa mag la wax ci mom dina yomb mais ñeneen ñi est ce que yaangi am ak ñom lamiso bobu tay ji mën nga xey sa mag voyage bu sori wala tay xale la mënon mëwutuko est ce que tabit ñoñu ñi nga xamne dekkendo kess lañu jamm kess lañu est ce que di nga yaaka nga ñoñu ëlëk mënuñ la jappalé waaw parce que gox bi amna ñu bari ñu bax waaw gox bi amna ñu bari ñu bax ño xamne ku la ci xol la ngay wax neex ko dana la jappalé ëlëk mi ngi lay bayyi xel waaw ku ci melni sun monsieur le maire bay di mom tamit wax deug fa yalla ku bax la ko labir la ko am yermande la aussi ñi ma gis ci koñ bi dal ñu am yermande ci ñun artiste ndaw ci balier bi bari na yaatuna bo leen doon lim tay du jeex ñi gis ni buñu waxé ministre de la culture war na mëna jappalé bép ko doom adam bo xamné artiste nga mais dañu xol ministre bi est ce que yeen sentir ngeen loxom ci sen art bi dal parce que bo xolé la plupart jappalé mag ñi mo leen gënal jappalé jeune talent yi nek ci roqay ak roqari est ce que sentir ngeen ci bop lu waral ñi bédi leen ah wa ñun de gisagun dara dé gisagun dara xawma nak lan mo waral lolou mais gisagun dara ñun artiste ndaw yi ci balier bi te ñu mëna wayé fi nek nak ño xamantene bu taxawé way ñu mag ñi way da nga nan li nekul ci balier bi way kat yaangi fi sun talent yaangi fi mais amuñu ñu leen jappalé buñu leen jappalé won dañuy dem mais kon comme nak amuñu ñu leen jappalé ñuy jog di daanu rek ba kérok yalla di défar mbir yi dina bax mais comme yow yaangi rampé danaka li nga jang ci art bi bu mari di wax mbapatna yow kula deg xamni ma sha Allah mbapat nga li ngay meun nga ko paré li ngay jang nga ko paré bo gissagul kula jappalé est ce que jutul tam nga dem ba ci ministre bi fexé def est ce que yaangi def ay tank djégo pour meun ko giss mu meun la jappalé wa lol nak ci la nak parce que ndimbal na ci fekk sa loxo di lembé wax fa deug yalla demuma fa ah xayna dafa jotagu rek xayna dafa jotagu rek su joté yombu mais nak demaguma fa wax deug yalla dafa jotagul wa da ngay ragal est dem nga ni ki comme xamuma tem ma dem mu bañ ma recevoir yoyu non nit ki boy dimbali ni do xol ko xam ak ko xamul su ñewé rek te wan la lamu nek ak lamu man war nga ko mëna dimbali te yalla tax batay tamit comme maison production yi ñi wax nga melni ku dem prince art ñi ngi jappalé jeune talent ñu mëna genn te yow ma sha Allah li ngi fi way yépp yaaka na ne képp ku la dégg boko yuxolé ben war na la mëna accepter est ce que yaangi dox dem ci maison production yi pour ñu mëna la gëna mëna ragné pour jappalé la demaguma fa tamit parce que waxtan wax deug ci la xam nga tay
bëgg lu neex wala bëgg lu xumbal waxtaan bi du tax ma wax lu amul demaguma fa tegaguma fa sama pour dem fa rek gëm naa ne dina baax. Mais yow lan ngay xaar nag soxna parce que wax dëgg yàlla macha allah ñi fi nekk macha allah yóbbuluñu dara wax nga ko sànq say biir wax kon yow lan ngay xaar pour mën a jóg. Waaw comme li ma la ko waxee rek lu jóg. Sëñ bi la tee wala xale yi wala kër gi la. Nekkul sëñ bi sax nag nekkul sëñ bi waaye tout tànk bi rek laa doon xaar tuuti waaw bu wàccee rek incha allah dinaa dox jéego yi. Parce que barki démb sama benn xarit Maguen Mbaye mi ngi may wax lu mel noonu dama ko gis moom tamit may waxtaan ak moom si face bi mu ne ma da nga war a jóg pour nga def dara parce que barki démb dafa am ku may laaj ku mën a toppandoo fi Ndeye Mari Ndiagalu ma ne ko sama benn xarit rek laa gis mu ko fi way te kooku xam naa ne moom gëmagul boppam ma ne ko gëm naa sama bopp sax dafa fekk ne rek lu jot yomb su jotee rek day yomb. Dëgg la lu jot yomb dama leen di bàyyiwaat te mu daal di xaw a yëngalaat tuuti rek. Ayca vie jëlal ma bongo bi billahi yama ne woon du ma jàpp ba noppi di bàyyee li ma waxoon ba tey jóguloo ci yaay ndeysaan anta li ma waxoon ba tey jóguloo ci ndeysaan ay antakaay li ma waxoon ba tey jóguloo ci anta yaama ne woon du ma jàpp ba noppi di bàyyee li ma waxoon ba tey jóguloo ci ndeysaan waaw. Yaama ne woon maa ngi dem dellu si yaay del si na ma ejaaling ma waxoon ba tey jóguloo ci di bàyyeel aywa yaama ne woon maa ngi dem dellu si yaay del si na ma ejaaling ma waxoon ba tey jóguloo ci Ndeye Fatou Ndom yaama ne woon du ma jàpp ba noppi di bàyyeeling ma waxoon ba tey jóguloo ci ndeysaan yaama ne woon maa ngi dem dellu si yaay del si na ma ay waay li ma waxoon ndeysaan ndeysaan jël ma jom màccu ma taar ba rey Ndeye Fatou Ndom chéri Modou Diobe bàyyi awa nenney yaay daali ma daali ay waay yaama ne woon du ma jàpp ba noppi di bàyyee li ma waxoon ba tey jóguloo ci asgoro ko man Ndeye Fatou Ndom Ndeye Fatou Ndom Seri Modou Diop yaayi bayam ma jom ba joma tar baray lay wo talibé serigne babacar si malik bi sidi fagay dem mi ci jiwar alaaji malik nga doyloo bakare jaramar li ma waxoon ba tey jóguloo ci wayla duma wàññi dara sama yaay way ko duma wàññi daraay demba sambe maali njaay wayla duma wàññi daraay dekura jami ci mar naan
nga ma fa ma wara juré mel na na ma wara mel diko ji ci man ya ko ci def njaay yaay boy balal ma ma ngi jegalo yaay boy alang ma waxon batay jogulo ja sama yaay lay wayal demba sambe maling ja yaay boy ya ne xaway ja tandelang maling de la yaay bintu ya ne xaway yaay day penda jaay yaay bintu ngom ilay way ama kumba jogo may njeme nga feru rog bindan ya ne ko do nga feru rog bindan way na ma xax mom yaay siga ci bolo ñu di pen ma mam sen alang ma waxon batay jegulo ci Leysane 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 for ci dom eh ay ambu juroom ñenti weer bon ñatti at yaay boy fukel ba ñew xaw la gañ bu dom jaaju dom way di la joy lo saxol du neex yaay ya ma neewon ma ngi dem delu si ya del si na ma way yaay ling ma waxon batay jogulo ci bayu al daw njay jigenu biti njay cheri asmana samba de je samba dal woy jigen ju man gor nelen jigen ju man gor aya manewon mangi dem delu si yaay del sinama wuyay ling ma waxon batay jogulo ci waw Leysane dañuy faral di waxna bu ne nit baxna mbokk ya ko wax def na lañ ben surprise bo xam nak ma sha Allah nak dinañ ci say mbokk nak ken nak pour laj ko kan moy carrément soxna nga mu gën ñuko xam soxna si na nga de ma ngi fi ça va ça va bien no tuddu man mintu la tuddu mintu ba do xéssal da dédé Mintu dañu ñëw fi nak doon jëma laaj nak ci soxna ngom ba xam yow lan nga bokk mom soxna ngom ñaari cër la am ci mom ben côté bi sama yaay la ben côté bi sama ñëkke la amul ben problème man mi mu naka yagal fu mu nekk dañuy kaf dañuy ré su ñëwé ci kër gi boko séni ay bëjëm ngay ñëkk seen est-ce que waxo waxi ñëkke ak waxi ki bëggaluko neex na parce que ya nga nekk mo xam nga ñëkk ci kër ak ñëkk des fois mu sonal la lool lool tek la choc mom melul non wuté nak yenen jëkke mom amul ben problème billah day ta day kaf day ré nan la nekké yow ci kër gi jam ak salam rek lañ nekké fuñ ko seen mo ngui way di kaf ak ñun di rétan ak ñun wa da pankul pankul won gisunu ko dé dina ñëw ci koñ lañ na soxna sank lañ mom lañ do atté li xex dé dé wala benen soxna non musuma féké bu muy xulo bay xex sax billah ma ngay ñaanal dal mu am ay cassette cassette génné ay clip di way ñi gëna way ñi gëna contane assalamu alaykum soxna si na nga def ma ngi fi no tuddu man mam jara fay la tuddu mam jara xam nga soxna ngom wa soxna ngom xam na ko bu baax kay yena boko dekk fi wa ño boko dekk wa bu ne la ci soxna ngom loñ ci wax ah soxna ngom mo fa deug yalla ko baax la ah ko baax la mom boko seené ay bañam ngay ñëk seen ah fa deug yalla baax na amul ben problème ah ku fi xew la tamit dina ñew way way yu neex ah deg na soxna nekké wu ci koñ bi du xulo ko xex la fi nekké non lool mom di ci kom mom non lool da ci kom mais est-ce que nit ka la ko xamné gaaw na mer wala gaaw na gis bopam wala dan non gaaw ta mer na non gaaw ta mom boko seeni mom ay bañam ngay ñëk seen tam ku mëna kaf la tamit xalé bo ndaw mëna ko yagal ci mbéddum waaw mom non la mel mom buñ joggé ci mbokk tamit dañuy jall ci dekkando ndax dekkando tamit néna jamm ci gën ndax sa kër lu ci mënta xew muy jamm muy nasar lu ci mënta am rek bala mbokk yi ñëw rek yakana ni dekkando yi ñoo ñëk téw ba tax na nak li lañ la indi won tay waaw anta lool ma ngi ci contane tamit
da ci am bacterie di wax ne dekkando mom wax fa deug yalla mbiru yalla la te yalla ko dolel bo amé jamm dekkando la bo amé nakar dekkando ngay gis so amé safane ba tamit dekkando ngay gis kon ñom ño bax rek parce que dekkando dafa jara fonk ndax te dañuy waxante lu bax dañuy yokante lu bax dañuy dolenté ay sotante ay xalat wax fa deug yalla dal ñom liñuy wax ci man ci ñom la nek ñom ño bax rek laatine amna kuma laati mi deug ki limu wax neena ko ba xamna soxna neexna dekk wala ku gaaw mer la wala ko xamni gaaw na gis bopam tamit neena dal ku bax nga ma sha Allah gaaw mer waaw anta bobu laaj contane na ci gaaw ma mer nak waye suma mere nak dof la duma mer nak limay kaf limay re ba ñak ba may samay seeni morom xale bu ndaw man na ma yendal wax deug yalla ci mbedd mi ndax kaf gi ak re gi waaw sa dekkando yi lan nga leni préparer lo xamné tay ji lan nga leni meuna tégal tay ci koñ bi nga dekk ndax est ce yaagi def ay spectacle di len wo di len ko may nak gratuit pour ñu gën la meuna xam wa bëgg leena programmer tamit lu reuy lo xamantene ni duñ ko fogué wuñ ko won ci man parce que bokuton ci lo xamantene ni def na ko ci sama koñ maangi def ci koñ jambri nak ñuy gis xam nañ sama talent xam nañ lima man mais koñ bi budé ay ngenté ak ay ci dinañ ko xam mais il faut nga tëggal leen dara wo leen wo say mbokk ñu ñew dajé fi xam sa talent moy lan dañuy faté mi gis ci artiste jeune talent yi yow sa do jeune talent mais dañuy gis artiste yi nga xamné xéna mélagu ñu nénni ku ci xass ba génné bénn single dal na say surux ken dat la gisati lan mo waral lolu waw dañ ko togul ba mu ñor ndax lu jot yomb ji malay wax mom moy lolu parce que art bi mom yaatuna way tamit yombuna teud ci sa kawla di wayantou sax dak xale bi rek wayangi ci mais nak su nekentene da nga bëgg dak xale bobu way ci ben way bi neex rek nga yemalé ko fa dal di commencé nak programme yi commencé teug jakarlo yi légui nak jakarlo yi dafa nax ñu bari parce que légui jakarlo yi machallah laté na trop laté na laté parce que légui jakarlo yi nak mom mo nax ñu bari ku ko ci teug ben yoon rek ñu dila ci jël da ngay dal defé fim toll mo lay gënal sax far feñati ci télé bi ndax da ngay dal né li lama nit ñi bëggé té loolu la doon wër mais lépp nak liggéey ko ci télé bi tamit ci la bokk wax nga ko sank sé biir wax parce que légui nit ñi yakarlo lañu gëna préférer ci lañu wuté wutukaay xaar jëwtu sa ñi préparer single wala clip wala ben album ñom seen yoon neeku ci il fay ka dañ dem ci yakarlo yi dem ndayé légui fa lañ ko bëgg yamalé est ce que loolu dina avancer lo seen art bi waaw dina ko avancer xeyna du ko avancer parce que ku nekk ak sa gis gis la mais dama jappone nak bolé ci tamit ki yi single yi ba mu gëna bari ak cassette yi album yi dina ko may doole parce que lool man na la yobbu tamit fu nek jakarlo yi fi lay yam ak yow hmm tay ji suma waxe sa mot de la fin lan ngay taggo ak la wax sa amdi jammi waaw limay wax sama amdi jammi diko taggo moy que ni damay gëreum sama yaay diko sante diko sargal di gëreum sama nijaay ji nga xamne moy sunu bay fi parce que moñu fi nekkal lu yëngu ci ñun mu jog di gëreum sunu taw bi nga xamne ci kër gi la nek moy al ndaw mat bay mat na mak jappal nañ ci biir jappal nañ ci biti waaw di sante tamit sama soxna yi ci kër gi muñal nañ ñu deggal nañ ñu tay yaatu nañu parce que li ci yaatu rek la bokk ouvert dafa bax ci lo gis waaw may sante nak tamit sama abdou khadim jaay mi nga xamne moy sama fété mom sama xaritu xol la mom tamit ma ngi koy gëreum di gëreum vie mi nga xamne moy bax yaay may and ak mom seri mariam jaay te waruguma ben yoon te yalla bu nu woronté ci katanu yalla ba liñu bëgg ci ar bi ñu am ko inshallah amin waye di nga tagato walé ben son bu ndaw bu gatt nga wayal ko way ko ak suñu télé bu bes bi ñu nan ko site bi cap tv eset waw télé bi war nañu mëna tagato ak mom tay ñaan yalla yalla jëmele ko kanam mu dem nak ba réussir ba am lu toll ni comme li nga yaakar ci man yalla na la ci yalla may ndam lu reuy te yaakar na ne di nga ko am wa su ko defé nak bala mala baye nga way dañuy jox mbokk yi xayf yi ñi nga xamni depuis 15h yeñ doon stand fi ci suñu site cap tv asen ngeen and ci ak anta samb ak soxna ngom di len jox di dajé rek ba benen yoon inshallah ci benen numéro wa wa anta ay wa wo na la bak na la yaay dan do mi gar mi ngay fariyo nyaalo gayna koy anta yala duma ko way ku nyaaw duma ko way ku rew ba do la xamul jowan dang koy jow mu jowan ndaysan anta lol xana neexna